Elcom audiovisuel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant Sëñ Aliou ci kàddu yi wax dëgg yàlla rafet na lool di waxtaan tuuti itam ci kuréel bi doon jàng xasaay di tamit yal na yàlla suñu borom fay leen ci barke Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa ci jeexantalu xasaay du Mawaahibu di daf cee wax ne maanaam sunu borom na nga def xasiida gi fu ñu koy jàngee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci bég directement maanaam wa farrihu bi haasihi al-mansuumati fi kulli waqtin wa hiin te loolu def ngeen ko léegi yal na yàlla suñu borom defal leen ci aw yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ni ngeen ko xamee moom mujj ci ñi sunu borom masa yebal ci kaw suuf ñuy gindi nit ñi di leen teg ci aw yoon nit la am na waajur wu góor am na waajur wu jigéen waajuram wu góor mi ngi tudd Abdullah waajuram wu jigéen tudd soxna Aminatu bintu Wahb mu am aw askan ba mu àgg ci askanu Adnaan bi mu àggee ci Adnaan nag foofu borom xam-xam yi li ci tegewaat ba àggaat ci Ibrahima alayhi salaam da ci am wuute yu bari moo tax ñu daal sàkku li gën mooy maanu ci loolu bu ko defee dañuy limu askanam ba mu àgg ci Adnaan walbatiku limaat ay maamam li tàmbale ci Ibrahima alayhi salaam ba mu dem ci Adama loolu moom maanaam sikk amu ci na noonu la wéree bu ko defee moom mi ngi juddoo Makka bi nga xamee ne waajuram wu jigéen itam toll na ab diggante ci la waajuram wu góor moom génn àdduna jotu koo gis bi mu juddoo itam nag waajuram wu jigéen woowu dañ koo jël maanaam jox ko soxna soo xam ne Suwayba lañ koy wooye moom moo njëkk a nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag loolu yàggu diir bu gàtt la bi mu ci jógee mu jaar ci soxna suñuy wax Alimatu Saadiya moom moo gën a yàgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nàmpal ko ginnaaw bi itam toppatoo ko ab diir waaye comme ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo yebal ci kaw suuf mu waroon na nekk kuy xeet li jaam ñi nekk xaatimul ambiyaa yi wal mursalin am mission bu rëy bu mu war a gàddu diggante bi suñu borom ak jaam ñi ci diirub loolu maanaam Jibril dafa ñëw benn bis fekk ko muy fo ak mbokkam moo xam ne Alimatu Saadiya moom ñoom ñaar la boole woon doon nampanal ba ñuy fo nag Jibril ñëw alayhi salaam jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëral ko ci suuf daal di xar dënn bi mu xaree dënn bi nag génne ci li nga xam ne saytaane moom lay am ci doomu aadama moom dafa loolu des ko teel a génne ci moom ndax moom dafa doon koo xam ne warul la bokk ak doomu aadama yi dara mbokkam xale bu ndaw boobu nekkoon ak moom nag tiit ci loolu gis ko daw net li ko soxna sax waaye malayka yi Jibril ak Mikaayil ñoom ñaar ju ànd def ko liñ koy def ba noppi daal koy wéralaat ci saa si mu mel ni dara dal ko woon lu dul ñoom biñ ñëwee gis nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kanam gi soppiku na ak yaram gi daal am na lu ko dal biñ ko laajee nag mu ne li am ci la Alimatu Saadiya moom mu tiit daal jàpp ci ay mbiram daal di koy yóbbuwaat ci waajuram mu jigéen muy soxna Amina moom waaye ba mu demee daf ko wax ne man bi ma koy ëmb daanaa gis ay leer daanaa gis ay jeexit yu màgg yoo xam ne tax na tiituma ci li nga net li nii kon yóbbuwaat ko ba mu ko yóbbu ab diir teewul comme que ab yonente la boo xam ne dina am ca kanam teewul muy gën di wéy di gis ci moom ay kiimaan loolu nag xelam dellu ci mu daal koy delloo yaayam carrément mu nekk ak yaayam ba benn bis yaayam jooji soxna Amina di dem Yasrib foofu la ñu denc waajuram bu góor doon ko seeti siyaare waale bàmmeelam ak tamit sallallahu alayhi wa sallam xamaale bàmmeelu waajuram bu góor bañ fa nekkee nag ba sax fa aw weer bay ñibbisi ci la tàngooru metti jàpp waajuram bu jigéen woowu moom itam mu faatu ci yoon mu suur ko moom léegi kon bàyyam bu ñuy wax wala maamam bi ñu wooye nag Abdul Muttalib moom moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am juróom-benni at moom itam mu génn àdduna ñu jox ko waajuram muy maamam moom itam muy Abu Talib mooy waajur Sayyidina Ali moom moo ko yar nag ba dëgëral ko dimbale ko lool ci li ko yàlla suñu borom nar a yónni daan ko aar ci lu bare bare ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam wala borom gis-gis bu ko masaana xool rek da ngay gis ci moom ne kii am na lu muy nekkee nag moo tax Abu Talib daa bari lu mu koy làq daan bari lu muy ànd ak moom itam du ko nangoo sori mukk Abu Talib moomu mu nekk fi ab diir dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba xàmmee nag dafa tàmbali
di miin jaamu yàlla maanaam bokkut ak nit ñi dara bàyyi am foo bàyyi nekk ci lu mu war a nekk sori ay jaaxaan lool saa yu ne muy dem di jaamu ji yàlla di dikkat léegi nag ba suñu borom tabaraka wa taala def moom mu war a jaar ci méccam liggéey sàmm ak jaay ak lépp jaar na ci waaye ci biir jaay moomu nag soxnaam su njëkk si ñu wax Xadija moom moo sàkkoon ci moom mu nekk maanaam ku koy liggéeyal dimbale ko ci njaay mi ndax dafa gisoon ci moom kóolute ak wóor ak dëggu gu mat sëkk léegi nag bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam dugg na ci biir njaay moom Sayyiduna Xadija moom ku amoon alal la sax njëkk loolu nekkoon ku tedd itam waaye dafa gën a gis barki maanaam ci alanub jooju ñuy dem ba ci yàgg Sayyiduna Xadija sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk borom këram loolu lu jafe la ndax moom waa Quraysh askanam bi mu bokkoon naka jekk saa yu ne dañu daan sàkku ci moom nekk ak moom maam ngir bëgg a nekk borom këram moom waaye dafa daan bañ waaye moom ci boppam nag moo sàkku nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wéy ci loolu moom sallallahu alayhi wasallam di dem ci xaarul Hira di jàmm ci yàlla di dellusi ndax moom sunu borom ku mu nar a tànn la te loolu xamoon na ko moom ci biir beru googu nag bi nga xamee ne dem na ba ñeent fukki atam yu mat ci weeru Ramadan ci la suñu borom tàmbali nag yebal Jibril mu war ko jàngal tàmbali ko andil alxuraanu karim mu tàmbalee jàng loolu nag sonn na ci bu baax a baax ndax maanaam jotaay bu njëkk bi moom ak Jibril sonal na ko maam ndax dafa ne ko jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man mënumaa jàng mu Jibril jàpp ko taf ko ci kii mel ni ku ko xoj daal ba mu sonn loolu mu bàyyi ko ne ko jàngal mu ne ko mënumaa jàng mu defaat ko noonu ba mu sonn léegi mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq boobu aaya moo njëkk a wàcc ci alxuraan karim iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam bi mu ko bàyyee nag ba mu demee sallallahu alayhi wa sallam jëkkante gaaw de dellu ci kër ga fekk foofu Xadija mu tiit daal ñett li mu gis wala ba ci wax ne sàngale ma ndax dafay yëg coono ak seet bu métti daal ci biir loolu Xadija comme que moom jigéen lañu dëgër te moom moo féete woon ak mag sallallahu alayhi wa sallam mu defal ko foofu lu am solo la nit ki booy takk soxna nga am soxna su baax soo xam ne léeg-léeg nga toll ci ay tolluwaay yoo xam ne mën na la caa génne dëgëral la mu xamal ko ne ko yow nit ku baax nga koo xam ne doo jànni doomu adama fu ñu la fekk yaa ngi dimbale suñu borom du la gàccal mukk lii am na lu mu nar a doon waaye nag Xadija daa amoon bàyyi taxam boobu buñu daan wooye Waraxatu ibnu Nawfal mii moom labbe la nasaraan boo xam ne amoon na xam-xam ci wàllu gis loo xam ne ñëwagul daal suñu borom a jàngaloon waaye ci seen gis-gis rek li leen di yàlla suñu borom di may bañ demee ci moom sallallahu alayhi wa sallam Xadija wax ko ne ko nettali ko li nga gis mu nettali ko mu ne ko loolu mooy wax yi nga xam ne moo daan diggal Sayyiduna Muusa loolu nag aka neexoon yàlla may ma gudd fan ba bu la sa mbokk yi di génne ci sa dëkk ba ma mën laa dimbali yonent bi ne ko kon man dinañ ma génne mu ne ko waaw amul benn yonent bu mas a wàcc ci kaw suuf jaar fii nga jaar te ay mbokkam xataluñ ko génne wuñ ko xeebuñu ko ñu jaar ci loolu ba mu jógee foofu sallallahu alayhi wa sallam toog ay fan Jibril nag ñëwatu andi wax yu te mu xaw koo nam waaye nag mu teewul muy continuer di dem xaaru daal di jaamu ji suñu borom yàkkam ci waat gisaat Jibril moomu ak loolu mu ko andi loolu ba benn bis mu jógee xaaru Hira di delluwaat Màkka rek Jibril dellu woo ko mu geesu ndeyjoor càmmoñ xool ci kanam ci ginnaaw gisul kenn waaye mu xool asamaan rek gis ko mu toog ci ab siis nii daal di wàcc ci moom yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir yaa ayyuhal muddassir mooy firi maanaam yow mi nga xam ne da ngay muuru qum fa anzir jugal nga jima waar nag nit ñi wali rabbika fasbir te ci biir waaraate boobu coono yoo ci mën a daj nanga ko muñ ngir yàlla sa borom loolu la Sëñ Tuubaa di juñ ci biir Jasbul Quluub dinañ ci ñëw salli alal muddassiri boobu muddassir mooy maanaam loolu mu daan wax bu ma saan dem ci kër ngir wax ci sonn gi mu ci daan sonn day wax muuru leen ma ci biir loolu sallallahu alayhi wa sallam nag ni ko Sëñ Tuubaa di nettalee maanaam guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay xar baax yu ci feeñ ak biir yu ci ñëw moo tax Sëñ Tuubaa di wax laylatul mawlidi nabi laylatul mahwi ruyabi laylatul mahwi taabi wa tuxri zitta asumi maanaam mooy guddi goo xam ne sikk sàkk moom ci la far jeex ci guddi boobu bi mu juddoo mu sallallahu alayhi wa sallam coono itam ci la far jeexee ñi amoon ay bàkkaar yëpp te topp sallallahu alayhi wa sallam itam seeni bàkkaar foofu la yem mu yem ci ne bi xan najaatu wal falaax guddi googu mooy guddi texe
mooy guddig mucc maa suróori wan najaax ak mbégte ak faju kaajo bi xar rabaaku wasala guddi googu tam mooy guddi goo xam ne waaye mën na cee liggéey ba am ci bénéfice loo xam ne kenn mënu koo xayma waaye ma andi faa indi xamit waaye sunu borom dalay soril mbugaleew ci kaw ki ko màggal mu ñëw ci nag xawat xawaari xabadat ani ruwaati sabatat ka misli naarin maanaam dafa am sawara woo xam ne waa Faris ñoo ko daan jaamu sawara boobu biire woon na ay ati waaye bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam judd na nag sawara moom daa fay ba mel ni dara néew foofu ci boo ko ci ay kimtaan moom la Sëñ Tuubaa di wax ka misli naarin boobu fi at maam mi hay daxam yi ak wa ayni saawatallati xadd asumat wajallati lil fursi xabla millati wa suyirat kal adami aynu saawata waa Faris yi itam dañoo amoon benn ay bëti ndox yu bari waaye nag saawata moo ci gënoon a siiw dafa guddoon dégg naa wax nañ ne guddaay ba appoon na ñaar fukki mètre di dem dañ ci daan naan di ko jaam boole ci dem waaye guddi gi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa mel ni ndox musul nekk foofu loolu lépp mu bokk ci kii dafay wakkan xidaa di suufu bi tardan li ahli rijabi an sami axbaari nabi wa rajahu bi natami mooy seytaan yi itam bu njëkk dañ daan yéeg ci kaw asamaan di diglu xibaar yi am foofu bu ñëwee di ko nettaliwaat njabar yi ci kaw suuf ak seen moromi seytaan yi ñuy xam mbir yu ñëwagul guddi gi sallallahu alayhi wa sallam juddoo nag suñu borom daa sàkk ay biddiw yoo xam ne nag bis boobu bépp seytaan bu dem ci kaw asamaan rek biddiw yooyu ñoo lay dàq lakk la nga wàccal moom la Alxuraan di wax wa inna lamasna samaa fa wajadna fiha muliat harasan sadidan wa suruba wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam ñun dañ daan toog foofu di déglu waaye fa man yastami'il aana léegi ku toog foofu di déglu rek yajid lahu shihaban rasadan dama fekk ay biddiw yu tàng yu la dàq lakk la nga def wa inna la nadri asarun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rasada ñun daal xamuñ ba xam sunu borom aw yiw lañu bëggal wala aw ay jàll ci loolu bu ko defee sëñ bi jàllaat ci ne satan ina walida xayru nabiyin xabada salla alayhi man hada fuadahu bil hakami nuurun asimun maanaam bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam juddu na leer bu màgg maanaam moo jolli goo xam ne ñi nekkoon Màkka dañ daan seen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci buuri xaysar yi maanaam xaysar du nekkul ne buur ba nekkoon ci yooyu jamono moo tudd xaysar bi waaye maam fu masaana nekk ci buuru kis Faris dañ lay wooye xaysar bu fekkente ne ci Rome la ñu la wooye xaysar ñi ko wolof yi di defee rek naan ay dammeel ak ay teeñ yooyu daal ay tur la yu ñu daan jox seen buur yi ñëw mooy mu ne nag maanaam leer boobu nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam àndaale dafa taxoon ñi nekkoon waa Màkka di seen njëndi xaysar yi maanaam nuurun asimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi umil quraate mooy makkata xayril hurumi teg ci ne iwaanu Kisra in sadaha maanaam mooy lal bi Kisra daan toog sax dafa xar maanaam damm ngir leer bu mag boobu mu àndaale moom sallallahu alayhi wa sallam mooy iwaanu Kisran sadaha fiha wa xablu rufia samkun la ko fartuka ndaw sama mukarami samkun maanaam dafa amoon ay balcon yu bari ci tabaxam yu gudd yooyu waaye guddi gi sallallahu alayhi wa sallam juddoo fukk ak ñeent ci ay balcon itam daanu na ci tabaxam boobu ngir bari doole leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël tekki dana ñëwaat yenn yi ci biir waaye day waxaat njariñ yi ci kaw ku koy teewal moom guddi gi di ko màggal mu ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirham képp ku ci def sa dërëm te yàquloo ko maanaam mooy lu mel ni nga def ko ci ñi nga fekk ñuy magal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jox leen aw ñam wala addiya joo xam ne ca loolu lay delluwaat sëriñ bi nee na mel na ni yow xare Badar nga xam ne ni metti woon tey bu lislaam taxawee bokk na ci sëriñ bi nee na yow mel na ni teewa nga guddi googu wa yawma badrin wa nasar xayral waral fa xam ne ak xare Hunayn ci yam ci xare yi gën a marqué l'islam ci la bokk ndax dafa doon xare bu metti itam ci saaba yi moom itam màggal guddi gi te sellal ko dana tax nga am tuyaabay ña ko teew woon bokk ci seen biir te itam ku koy màggal itam sëñ bi nee na kenn du la xisaab ëllëg fa kullu man xad xadara mawlida afdali wara muhasiman mubashira bi sukkarin aw laxmi mooy nga joxe ci suukar wala yàpp tey ji bu doon tey ñu koy wax dañ naan boo ci joxee beñe bii ndax moom la gaa yi am ak yeneen ndax wala kuy séddale café yow doo dajeek lor ëllëg yow mal xiyaam wala yulaaxi darara yow ma ijtimaa ngi umal fa man taaman hayya liman lahu xad xaraa mubajjilan faxaba xayraati ahlil imam yi képp koo xam ne dañ cee waajal aw ñam itam jox ko ay nit yuy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow xamal ne suñu borom denc na la ay yiw yu bëri ëllëg yow mal xiyaam wa man ala sayyin xara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara mu mu wax bil fataxa mooy
lii ñu def ni teg am ndox jàng ba noppi tifli ci ndox moomu Sëñ Tuubaa nee na ku ci naan des na la fajal bépp jàngoro dàqal la fi xam seytaan mooy wa in ala ma in kuri mawlidu xayril basari fa surbi bu mutahari yakuf fa kay dal murxami te itam yu nawirul xalba maanaam day leeral sa xol asaraf min salikal ma ku naan ci ndox moom bil mu jàpp wal xalba yu yi doona aban saxaay yaxtami teg ci ne ihyaa mawlidil basir dundal guddig jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yaxmil iyaala day aar njaboot yi ak kër yëpp fii faw li sulóor day saafara xol yi itam li kulli xaarin yan tamit fii tamit da ci julliwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom daf ko yàgg bëgg daal li ñuy wax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi da ciy jàll nag melal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu meloon mooy xadd kaana sa tawassuti fil xadd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddul woon gàttul woon itam dafa yemoon rek ci taxawaay mooy xadd kaana sa tawassuti fil xaddi ci taxawaay jaali sututi diggu doomu ab taxawaay itam walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami mooy nekkul woon ku rëy ba nga ko nekkul woon itam ku ñuul wala mu xonq déedéet ci diggante bi la nekk mooy aadama walam yakun mutahama walam yakun mukalsama Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon nit ku rëy nekkul woon itam nit koo xam ne lex yi dafa rëy mooy mukalsama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami képp koy askanoo ci doomu aadama rek sallallahu alayhi wasallam moo la féete kaw kaana yatuulu kulla man mooy moom moo sutoon nag masaahu képp ku ànd ak moom dox képp ku masaan ànd ak moom di dox rek sallallahu alayhi wa sallam moo lay sut moom wa kaana waasihan atan mooy dënn bi dafa yaatu woon itam yadd xaku bi tarusmi su daan ree du xàqtaay day muuñ rek waxu wate moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jalilun kulla bu bayaaduhu musarrab maanaam weexaayu yaram wi sëñ bi nee na bayaaduhu musarrab bi humratin dafa jaxasoo ak xonq wa ahdabu wa anjalun suura sani yaxtaru fi asnab tisaab buy muuñ na moom day muuñ bu kawe kal barxi aw xabil xamaam boo xoolee ni muy muuñ day mel ni melax bu nekk ci kaw asamaan wadax kuhu idlu salaam kasurujin fii lami wa waj moom mu dawar mooy kanam gi dafa xawoon na room yi wa huwa xamiisun azharu ku yemoon jëmbu la maanaam rëyul bu mu ëpp waaye itam maanaam sewul lool ni moom wa huwa bahiin asmar murattilu takallumi ka annama azzahabi fii xaddihi muhasabi ndoxam wurus daa mel ni moo nekkoon ci lex yi ngir yanj gu mu yanj ak dund gu muy dund wakaana sabtal xasadi taxawaay bi itam dugg doomu ni ñu ko waxee woon xeer niinu ko fu sama mi maanaam bakkan bi itam dafa xawoon a yëkkati ko tuuti kaamilu usnin adaju wa asnabul mufallaju wa askalu muftahiju waxu wal waju maa ngi kumal teg ci waxu woon ak moom akmalu wara moom sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a mat ci mbindeef yépp xalxan ci bind waxul xan ak ci jikko zahara moo tax mu ne wal mislu xattu lam yura maanaam ku mel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mosu koo gis te itam wala nu yura fi siyam te itam kenn du ko mas a gis ba faaw loolu nag ci lay wéy ci xar baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kii maanaam di wax ne lahu min al xawaarixi maa lam yuji li saabixi wala yafi lillahi fadlan min al muqaddimi maanaam am na ci ay xawaarix maanaam kiimtaan moom sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ñi jiitu woon mosuñu ko am ñi na war a ñëwaat ginnaaw ba yomal qiyaam itam kenn du ko bien mooy min ha bokk na ci yooyu salaamul xajari alayhi maanaam dafa am doj yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu masaan a jógee xaarul Hira ci di jaamu Yàlla bay jibisi dafa am doj yoo xam ne saa bu ko masaan romb rek mu nuyu ko assalaamu alayka ya rasulallah moom la suñ bi wax min ha salaamul xajari alayhi ak masu sajari lahoo garab boo xam ne daf daan dox di ko wut si moom sallallahu alayhi wa sallam saa yu ne la woon si xaakul xamari mooy moom mas naa xaru weer bi ngir wan yéefar yi ne kay kay ab yonente la te lii firnde la ci ne ab yonente la muy mën a xar weer bi def ko ñaar mooy la woon si xaakul xamari bi sil baxaa wala xidami kaana yusilluhul xamaam mooy maam niir yi dañu ko daan keral moom sallallahu alayhi wa sallam da daan tàng jër jant bi génn waaye ba suñu borom def moom aw niir boo xam ne moom fu mu jaar rek moo koy keral bu yëg tàngal yara wara awa amaam mooy Yonent bi daana mënoon na di gis li ci ginnaaw di gis ci kanam tey wa aynuhu kaanat tanaam waxal buuxoo la ma yenami mooy xol bi moom daana gëmu ay bëtam di nelaw waaye teewul suñu borom defaroon na ko ndimbalul maanaam xolam du nelaw moom min ha tajannubu subab an jismi ma siyab mooy maanaam weñ daawu ko laal dawul laal yaram dawul laal itam yérem kasaaka tashiru siar billahi moo leen maxlami min ha tawassul tuyur maanaam dafa am njanaaw yoo xam ne dañoo amoon seeni nen bi ñu amee nen yooyu itam nag ab sàmmkatu arab ñëw nangu nen yooyu yóbbu di ko def ba benn bis picc yi dajaloo dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbat ko loolu
yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo jëmu jooju ne ko maanaam mu bàyyi nen yi ci picc yi muy jël te ay ñoom ñu ay ñanaw lañ kenn xam ñu doon wax waaye ñu jàmbat loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dindi loolu wan fa jaral maawu nanir mas naa toog ba ci yàgg loxo yi ndox mu bari génn ci mu barkeel nit ñi di ci naan di ci jàpp loolu itam wax nañ ne sëñ Tuubaa mas nay jàng xasida gi ba ci yàgg moom itam loxo yi ndox di ci génne waaye moom da ko far nëbb moom mooy wan fa jaral maawu nanir min yeddi si takarul ñi gisoo itam sumia tasbihu taam fii kafi afdali anam xitaabu salin bi kalaam mu'jizatu muhtarami mooy jël na aw ñam tibb ko ci loxam yi ñam wa far di sabat kalaamu dabbin xad ata fiha bi nasin sabata nii no gisin xad ata fii muy sax xam naa day gudd waaye daal mbëtt moo xam ne benn sàmm yéefar moo ko andi woon itam wax ko ne ko su mbëtt mi waxee ak yow ma xam ne li ci yow dëgg la man tam dinaa dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mbëtt moo ne ko mbëtt yow yaay kan man yow yaay kan mu ne man may mbëtt mu ne ku la bind mu ne ko maanaam sunu tabaraka wa taala moom bind mu ne ko maay kan mu ne ko anta rasul rabbul alamin waaw sa kàccoor boobu daal di dugg ci lislaam ngir seere soosu ma aninu gis xin nag mooy sallallahu alayhi wasallam biñ ko laataa tabaxal jàkka muy am minbar bu muy wéroo ak ëkk ci la daan desandikoo di wax ak saaba yi bi ñu ko tabaxalee jàkka ji bi mu am minbar nag mu bàyyi loolu ak googu nag loolu naqari ko loolu daan maam ci bàyyi gi ko sallallahu alayhi wasallam bàyyi muy yuuxu sallallahu alayhi wasallam jël ko taf ko ci dënnam mu bàyyi yuuxu yooyu nee na bu ko deful woon ca lay dëkk ba ilaay mu diin waaye mu tànloo googu ne ko bu la neexee ñu def la meññet moo xam ne fii ci àdduna ngay garab gu sax meññet di jariñ bindeef yi wala ñu suul la nga dem àjjana bokk ci meññeti àjjana yi moom mu xam ne àdduna du dara mu tàmm dem àjjana moom sallallahu alayhi wasallam digle ñu suul ko mooy aniinu jisihin xad ata fii mu'jizatin mukrami te itam kaana yazuru manzila ridwaan maanaam ridwaan mooy yor caabi àjjana saa yu ne nag daf daan ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam di siyaare si mooy kaana yazuru manzila ridwaanu kay yubajjila minha tuyurul mursala ala asmi ta'azzum bu ko defee loolu lépp nag bi mu jaaree ba ñëw jaar na ci itam li ñuy wax laylatul israa wal miraaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam bi mu demee ba tàmbali woote gi waa Quraysh mu mbokki boobu dañ ko xeex bu metti sonal ko lool ba mu war a génn Makka nag dem Madina gàddaay loolu moo waral gàddaay gi bi nga xamee ne ñi ngi koy fexeel ci te itam fekk na Abu Taalib maanaam génn àdduna te moo ko doon dimbale bu baax Xadiija itam dimbale ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaam suñu dëkk soosu maanaam te kooku moo jur doomam yëpp ba mu des kenn rek Ibrahim muy moom la ñu wooyee itam amul xusn maam at mi nga xamee ne daal sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi am nañ ko njàqare lool ndax woote bi ñuy wootee yéefar yi am nañ doole ci seen kaw ndax boobu lislaam amagul doole bu baax lu dul bi ci Seydina Omar duggee ak Seydina Hamza ñoom dañoo nekk na ay jàmbaar la bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam daana woote ndànk ñuy dajaloo ci kër gi muy Daaru Arxam ndànk ci secret lañ ko daan def lépp waaye bis bi nga xamee nag Seydina Hamza dugg na ñu tegaat ci tuuti Seydina Umar radiyallahu anhu dugg gaa yi gis ne nag lislaam am na doole ndax ñaar ñu dañoo nekkoon boromi fit ci bis boobu lañ génn nag dem def Fathu Makka muy ubbi kaaba gi ndax boobu kaaba gi amoon na 300 ak juróom-benn fukk ci ay xaram yàlla juy joxe xaalis ak yàlla juy joxe gudd fan ak yàlla juy joxe ab taw ak lépp daal ndax arab yi dañoo gëmoon xaram yooyu waaye ndegam ñaar ñu jàmbaar ñi dugg nañ ci lislaam sallallahu alayhi wasallam la ànd ak ñoom ak saaba yi ñu groupe loo dem dindi xaram yu newoon foofu yëpp ci loolu nag maanaam yéefari Makka yi waa Quraysh gën a mer ak gën a daal mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbali nag di lor saaba yi ndax saaba yi ñenn ci ñoom maanaam seen kàttan demewul woon noonu ñoom dañoo gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ak itam bëgg àjjana bëgg ngërëmu yàlla topp yonent bi lu nekk ñu daj ko ci loo tax alquran di leen wax was-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar wallaziina taba'uuhum bi ihsaan ñooñu radiyallahu anhum wa radu anhum gaa yooyu suñu borom gërëm na leen ñoom tamit gërëm nañ la yàlla suñu borom te seenu fay mooy ëllëg àjjana ñun amuñu ndimbalu bokk ci waaye wallaziina taba'uuhum ñun foofu lañ bokk maanaam ñi topp seen ginnaaw bi ihsaan maanaam rafetal topp gi te mooy maanaam jiima jàng jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yu jàmbaar yooyu teg seen tànk teg suñu tànk fañ tegoon seen tànk ñoom ngir ko ëllëgee ñoom fu ñu dugg ñu mën a dugg foofu yàlla ñu ko yàlla suñu borom defal bu ko defee sallallahu alayhi wasallam nag rañaane Jibril moo ko jëlee
ci guddi gi la ñaan gi yeew ko yéegul ko ci kaw alburaax aw fas la woon ñu jógee masjidul haram dem masjidul aqsa muy baytul maqdis foofu la nekk biñ fa demee fekk fa lan biyaaw yi yonente yëpp sallallahu alayhi wa sallam jullee ñaar raaka foofu jiite leen ko ñoom biñ jullee ba noppi itam jibril moo rañaane ak moom ci baytul maqdis yóbbu ko ci asmaan su njëkk si asmaan su ne nag ab yonente mi ngi foofu bu ko defee asamaan su mu dem rek yonente ba mu fay fekk da koy yaatal nuyu ko nangul ko ak yonenteem daal di koy bàyyi mu dem ñaanal ko yàlla mu jaar ci asamaan su njëkk si asamaan su ñaareel su ñetteel ñeenteel juróom-benn ba juróom-ñaar léegi nag asamaani juróom-ñaareel bi foofu la waroon a jógee nag ànd ak jibril ba tey fekk yàlla suñu borom muy ci sidratul muntaha foofu nag fa la gisee àjjana ak sawara gisee fa Malik mi ndax Malik moo yor caabi sawara moom bi nga ko gisee Malik moom nee na du waajoo xam ne day ree du muuñ moom fa la gisee itam lekkkat yi riba yi nee na seen biir yi fees dell ba mënuñu yëg seen biir bu ko defee waa Firawna waa sawara yooyu bu ñuy dem sawara ne ci ñoom la ñuy jaar di jéggi di dem muy ñi daan lekk àdduna fii ci riba fii ci àdduna moo tax lu mat a moytu la ak ñi nga xam ne dañ daan lekk alali jirim mu gis seen gémmiñ ñi sawara di ci génn ak jigéen ñi nga xam dañ daan jaxasoo góor ñu leen lewut ñu aj leen ci kaw takk seen ween yi nii jàll ci loolu suñu borom wan ko mbir yu bare ba waxanteeg moom nag fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa loolu bokk na ci nag farataal ci moom julli juróom lim farataaloon ci moom mooy juróom fukki julli la woon waaye nag bi mu dëppaatee ba àgg ci asamaani juróom-benneel bi foofu Sayyidina Muusaa moo fa nekkoon mu laaj ko naan ana lu la sa borom wax mu nettali ko lépp ba àgg ci julli yi mu ne ko julli yi moom diis na bari na daal juróom fukki dana bari ci jaam delluwaatal ci sa borom mu wàññi ko ndax mu mën a woyof ci ñoom bi mu delluwaatee waxtaan ak sunu borom defal ko muy fukk bi mu ñëwaatee ci asamaani juróom-benneel jooju waxaat ko Sayyidina Muusaa laajal ko mu wax ko ne ko fukk lañ ma ko wàññi mu ne ko liisaat na ba tey mu delluwaat àndaat ak Jibril ba suñu borom wàññi ko muy juróomi julli loolu njër yërmande la maanaam te itam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande kese la daal moo tax tawfeex la bu mag a mag maam nekk ab jullit toog fi ginnaaw Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a mag mooy Sëñ Tuubaa ndax moom moo wax ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo saako ci suñu borom ma nekk man ab liggéeykat te itam nasaani minal wara al baqil xadim allamahu bi annani al abdul xadim suñu borom daf maa génn ci mbindeef man bokkatuma ci ñoom xamal leen ni jaamu yàlla la liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la rafaani rafiu fawqal kurama suñu borom daf maa yëkkati moom mi yëkkatee ci kaw gaa yu baax ñi bilam ci raay bu san leen tarima te loolu du deñ bu mukk amul benn wérante moo tax nañu gën a sax daal ci ak taalu bi gën a toppaat sunu borom tabaraka wa taala ci góorgóorlu ci sa xam-xam di jaamu yàlla bu baax a baax ndax saxaaba yi ay mag lañu woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ne bi ko wax yu gi ci dikkal ñu koy wax iqra ñeent fukki at la moon te boobu te dañ ne ko jàngal moom tam mu jàng tegu ci diine teg ci ay saxaaba yooyu itam dañ daan def ñenn ñi dañ daan ay loo maanaam ñaar ñooy déggoo ci mbir kii mooy liggéey ëllëg bu subaa yow yaay dem diglu ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay hadis ak ay jàngaleem boo ñëwee bu ngoonee kii bu wàccee nga nett li ko di nga jàng tey kee tamit def noonu loolu day wane ne xam-xam ak jàng sa diine xam ko loolu maam du weesu ci yow ba fekk ngay dugg ci biir bàmmeel li fekk suñu borom mi ngi lay togg nga war a jëf ju baax te jëf ju baax ji war a ànd ak xam kon jëf ji du mën a jeex li fekk duggoo ci biir bàmmeel kon nag xam-xam bi moom itam mënul jeex du duggoo ci biir bàmmeel te loolu moo lay dimbale ci fépp fooy dox ci àdduna nga am fooy teg sa tànk rawatina jamono ji te dana la dimbale ci itam nga gën a xam nooy toppee Sëñ Tuubaa ak nooy sàmmee sa taal bi Sëñ Tuubaa loolu daf ko fonk muy xam-xam maam ak jëf maam jaamu yàlla bu tegu ci xam-xam te moytu ay jaaxaan ak ku réer ak kuy réerale te loolu dafa bari ci suñu jamono ji ñu gën koo bàyyi xel gën a sàmmaat suñu taali bu baax suñu diggante Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moom 1927 la fi jóge woon waaye deful jëmu joo xam ne fu ñu jëm dañ ko fa yóbbaale ci dëkk yi te mi ngi dëkk boo dem Sëñ Tuubaa nga fa
muy damma xayaati li xayaatillaahi allah daaxilan jinaanallaahi maanaam sama tur bi dafay des ba faaw nekk ci biir xol yi te loolu kenn du ci mën dara te mooy li am nii Sëñ Tuubaa en 1927 la ko doomu aadama noppee gis ci kaw suuf te ba léegi mel na ni maanaam démb la fi doogu jóge wala sax jógu fi tur si anil mawti ba xaawullaahi ab xaaniyallaahu li wajhillaahi ci biir des googu nag ci la ko suñu borom defalee muy ab wéeruwaay di ab làquwaay nekk fi ngir ndimbalu jaam ñi rek amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazum wa mafsaun suñu borom ci boppam moo ma digal sañu moo ko bañ ma wax ne man ab wéeruwaay la ab làquwaay la fa man aradal xayra képp ku bëgg lu baax fii kil tey daare ni ci àdduna ak àllaaxira fal yelus bii na nga ñëw wéeru ci man te itam wa aytu wuloo man tuslihul xalba man xadaa yarumul huda bii laa samal afwa wa safa man làq naa ci ay xam-xam loo xam ne képp ku ñëw takkoo ak man da ngay takkoo ak njéggal àdduna ak àllaaxira kon nañu gën a dollee fonk bu baax a baax suñu taalibe suñu diggante ak Sëñ Tuubaa nangoo liggéey bu baax a baax ak sawar ci jàmm yàlla roy ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii dañoo sonnoon ci diine wa qaataluu wa qutiluu la Alxuraan wax Sëñ Tuubaa wax ne niilu wanaalu maanaam ni ama rijaalu lahum majaalu niilu rey nañ leen wanaalu ñoom tam ñu rey te ñoom seen rey googu moo ëpp nag gis ndax dañ caa jógee am ak sahaada directement muy ku dee ci xare te ñoom ñu nekkoon ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom ni maam képp ku leen nuyu sam nuyoo boobu dinañ la ko fay ba ilaa yawmi diin ñooñu suñu borom daf leen a gërëm tàbbal leen ci àjjana ya gën a kawe ñu nekk ay jëmm yu suñu borom yàggataan ko Sëriñ Tuubaa ñëw fexe liggéey ba suñu borom tabaaraka wa taala yëgal ko ci mbooloo moomu mu ñëw di njariñul jaam yi njariñ loolu mu wëlbati ko tasaarewaat ko ci ñëpp moo tax ñëpp ci mën a jariñu xamal rek fi ngay teg sa tànk gën a xeeñtu ay njàngaleem gën a xeeñtu bu baax a baax ay waxam nga tegu ci yoon woowu la mën a am ngërëmam fii ci àdduna ak àllaaxira yàlla na ko yàlla suñu borom defal xam naa day xaw a gudd waaye daal yéen a jàppoon na lii waaye ñi ngi sant bu baax daal ak ci gërëm bu baax waaye ngeen jégal bu baax yàlla na suñu borom faj seen ak yéen ñëpp daal dimbale leen bu baax a baax salaam macha allah nekk ak suñu sëriñ Sëriñ Abdoulaye Jaxate jàngi fële ci daara sëriñ Sohaybu waajuram mu jigéen tamit sëriñ Abdourahmane mu Sëriñ Tuubaa borom kër bi moo jur waajuram mu jigéen mi ngi nii dafa nekk taalibe rek waaye kon waruñoo wax dara ci kanam tamit dañuy sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bi nga xam si ne maanaam njabootu Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi ci biir loola seede la dañ koy sant maanaam jox ko kàddu gi bu ko defee mu yeggale waxtaan wi ci des. Khelcom audiovisuel.